bismillah alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. mel ne mbokk yu bari dañuy faral di wax ne dañoo mënta xunóot, ñenn ñi di wax ne man dama mënta taaya, dama ko mokkalut. ñu bëgg leen defal benn wakaal boo xam ne dañ ciy jàng taaya ñu dégg, jàng ci xunóot ñu dégg. su ko defee sax bu la yàlla defalee xel mu neex, boo yàggee déglu ci say nopp rek boo yàggee mën nga ko mokkal. bu dee xunóot yaa ngi koy def ci jullik suba ca ñaareelu ràkka ba, boo jàngee faatiha ba faatiha ja jeex nga jàng aw saar wala ay aaya ba aayee jeex, bala ngaa rukkoo foofu ngay xunóoti. même bu la imaam jiitee, imaam buy xunóot da ngay xunóot ànd ak moom. moom nag du yàq ak julli, waaye lu am solo la. da ngay wax ne allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuru bika. allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naxaafu azaabaka aljidda inna azaabaka bilkaafiriina mulxiqun wala bilkaafiriina. su ko defee am na ñaari baat yu ci xaw a nuroo, muy wa nax na ak wa nax la bu njëkk bi da nga naan wa nax na wa nax na laka, doo ko wax wa nax la bu fekkee ne taaya la moom da ngay wax ne attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu assalawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuh assalaamu alayna wa ala ibaadillahi saalihiin ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. lii moo di taaya. bu dee ci jotaay bu mujj ba nag, boo waxaatee lii ba noppi, ndax bu dee julli gi daa am ñaari toogaay, kon toogaay bu njëkk bi li ma jàng nii léegi rek ngay jàng attahiyaatu ba abduhu wa rasuluh nga daal di jóg taxaw. boo demee ca toogaayu ñaareel ba da ngay baamuwaat attahiyaatu ba mu jeex, nga teg ca allahuma salli. boobaa da ngay wax ne allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. bu la neexee nga ne fil aalamiina innaka hamidun majid. boo ci wax rek baax na insha allahu rabbi. kon loolu moo di taaya ñu bari di wax ne mënuñu ko.